أعداء أعدائكم نفوسكم التي بين جنوبكم واعلموا أن الدنيا قصيرة الأمد وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور فاصرفوا هممكم عن زهرتها التي كالعدم ووجهوها إلى مولاكم الذي هو أولى بكم تفوزوا بالنعيم المقيم الذي أعده لأوليائه وتنجوا من العذاب المقيم الذي أعده للمعرضين عنه وعن أصفيائه. bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim ginnaaw loolu ñoo ngi leen di fàttali sunu bopp ragal yàlla nag mooy tandiku ko ci ay tereem ak i digleem mooy tandiku yàlla ci ay tereem ak i digleem li mu digle nga di ca def la nga mën lépp ba loo ca deful moo xam ne da nga koo mënut li mu tere ngay bàyyi lépp ba loo ca laal moo xam ne dangaa juum te nga gaaw tuub ko te noonu mooy doxiinu jullit loolu mooy taqwa nag ñaari xeet la xaqa tuqaatihi am na waaye mastataatum am na ñaar yépp nag mënuñu bokk ñàkk xaqa tuqaatihi da koo jagleel ñoñam yal na bokk ci ñu ko jagleel mastataatum nag moom kenn ku nekk mën nga ku ne nanga ko mën la mu digle la nga mën lépp dee ko ca def ba loo ci deful moo xam ne da nga koo mënul la mu tere deel daw bu baax a baax ba loo ci jaal moo loo ca laal moo xam ne dangaa juum te boo tuubee mu jéggal la ko kon nan góorgóorlu ci ragal yàlla te mooy doxinu jullit ñaar yëpp nag bu bokkee ñàkk ak njulit nekkatu ko ay wax rek ka fa ne waaye njulit nekkatu ko fokk xaqa tuqaatihi wala mastataatum ginnaaw loolu bokk yi xutba tey bi nag unwaan bi ñu ngi ko tudde arrujuu ila al xaq dellu ci dëgg wëlbati ko dellu ci dëgg ndax lii loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kullu bni aadama xataa wa xayrul xataa'iina tawwaabuun doomu aadama yëpp ay juumkat lañu ñoom ñëpp dama leen a bind juum ñoom ñëpp dañuy juum waaye ñi gën ci ñoom nag mooy ñi nga xam ni bu ñu xamee seen juumte dañuy daal di wàññeeku nee na kooku mooy ki gën ci nit ñi ginnaaw ñëpp juumkat lañu ki nga xam ni saa su yëgee juumte rek day daal di gaaw wàññiku nee na kooku mooy ki gën ci nit ñi kon wàññiku lu baax ci jullit la lu mënta ñàkk la ndax nit ki moo baaxoo juum hadis boo xam ne wax ñu beneen hadis ne ki yées ci nit ñi nag te yàlla gën koo bañ mooy ki nga xam ne dañu naan bu mattee du bàyyi te dëggut nee na kooku mooy ki yées ci nit ñi te yàlla gën koo bañ abghadu nnaasi ila llahi al aladdul xasm mooy ki nga xam ne du wàññiku boo ko jéemoon a won dëgg gi ba ngoon jot mën ngeen di wax la wax mu tekke dara ngeen di wiitoo ba nga sonn bàyyi waaye du dëpp du wàññi ndax dañu naan kooku lu mu màtt du dagg nee na kooku la yàlla gën a bañ ci nit ñi ki yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy koo xam ne fu mu yëgee jumte daal di gaaw wàññi ko waaye ki ma gën a bañ ci nit ñi mooy koo xam ne du wàññi ko day màtt rek jëm yàlla def nag mu fekk mu màtt lu mën a dagg waaw lu màtt balaa bàyyi mu dagg yàlla na fekk mu màtt lu mën a dagg waaye bu màttee lu mënta dagg ay bëñ ma ci buur aw ngaamam weddi ko se dana dem sax ba duutu tal la nga taxoon di màtt duutu ko tal moo tax teel a bàyyi loolu dañoo wax ni ci jikkoy gaa yu baax yi la bokk dañoo wax ni bokk na ci jikkoy kibaarul ulama al kibaarul awliya nit ñu mag ña nit ñu rëy ña bu ñu ne nit ñu mag ña nag tekkiwul ñu njëkk ñaak borom at yaak nangam ak nangam waaye ñi rëy fa yàlla ñi borom dara ji mag yi fa yàlla ñu ne bokk na ci seeni jikko teel a wàññi ko saa su yëgee ni ñu ngi ci njuumte rek benn pas duutuñ ko dox duñ taxawit dañuy daal ne kuuti rek wàññi ko nee na kooku mooy ki gënal yàlla ci nit ñi kon lu am solo la ñaari hadiis yi nag bokk yi jullit bu ne mën nga cee tirer leçon mën nga cee jële leçon boo jariñoo jullit bu ne ndax ku ne am nga loo yilif yow borom kër gi sa soxna si nga yilif wala sa doom ji sax bu ngeen sëqoon wax boo demee ba xam ne moo nekk ci dëgg yow da ngaa juum daal di wàññi ko te nangu ko waaye bur rëy mukk ne maa ko jur wala maa ko yilif wala ngay bañ ko la xeeb wala nangam ak nangam yooyu yëpp xeeti rëy la yoo xam ne ci alkande lay jëme nit ki saa su ngeen séqee wax
nga dem ba xam ne yaa juum daal ne ko wàññi ko rek te nangu ko te won ko am na ci gaa yu baax yi koo xam ne dafa àtte woon àtte boo xam ni dafa dem ba yëg ni daa juum daa wut ay ndaw ñu wut dëkk bi yéene ne xaadi bi diw nee na la mu àtte woon bis sàngam njuum te la njub ga mooy nangam ak nangam ñu di ko yéene ci dëkk ba ñépp dégg ko noonu la nit ku baax di mel nit ku baax bu yëgee ni mu ngi ci njuumte day wàññi ko loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu nag ñu ngi ko jëlee rujuu ila al-haqq ñu ngi ko jëlee ci waxi Seydina Umar ibn al-Khattab ba muy fal Seydina Abi Moussa al-Ash'ari ba mu koy def xaadi di ko dicté ñi nga xam ne la ñuy àttee fekk boobu kooku boroom xam-xam la aalim la waaye Omar boobu mooy troisième personnalité ndax mooy ñaareelu xalifa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fees palaasam dell ba nekk misaal ci àdduna bépp ci ñuy jullit ak ñi dul jullit yëpp dañ daan tudd Omar ibn al-Khattab ndax bu maandoom ak jubam ak man la àtteem mu ne ko boo demee bis boo àttee ba jóge ci àttekaay ba yëg ni la nga àttee njuum te la daalal di wàññiku dellu fa nga àttee woon woote dindi àtte ba ne damaa juum lii mooy dëgg gi ndax dëgg gët lu fi yàggale ba nga àttee bu dëgg fi nekkoon da ngaa juumoon rek kon nag boo juumee boo yëgee ni juum nga daal ne puut dellu ca dëgg ga dellu ca dëgg ga ar-rujuu ila al-haqq afdalu min at-tamaadi fi al-baatil loolu la ko wax ar-rujuu ila al-haqq afdalu min at-tamaadi fi al-baatil dellu ci dëgg moo gën continuer ci neen ndax boo continuer ci neen ci kàbb rek la lay tàmbal ci kàbb rek la lay tàmbal kon kilifa gi gu mu mën a doon muy kilifa ak àdduna muy kilifa ak diine muy kenn réyaale wu ko du buur du xale du kilifa du kenn ku réyaale dëgg noo mën a toll dëgg la ëpp ndax dëgg sax moo la tax a toll na nga toll waaye bu doon yàgg neen dong yaay gën a tuuti uffin waaye dëgg moo la tax a toll na nga toll ak koo mën a doon kon bul yëpp dëgg bis boo yëgee ni sa tànk wàcc na ci dëgg boo koy yëg daal di ko cee delloo ak koo mën a doon loolu la sallallahu alayhi wa sallam daan digle ba sallallahu alayhi wa sallam doon daal wax ni koo xam ni dafa am waajoo xam ni dafa jóge si jataayu yonent ba te jataayu yonent ba ku fa masaan jóge dem ci sa kër ñaari njàqare ngay yóbbaale ak tiitaange mook jataayu Sëriñ Tuubaa ñoo yem ku fa masaan jóge bu dee waxtu reer boo demee doo reer bu dee waxtu añ boo demee doo añ ndax la nga koy jëlee moo tax wax yu neex yi yépp ñuy tànn Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi ne di tànn wax yu neex yi ñekk ci yu dëgg de waaye daal am na yu ko gën a wér seenu jataay ku ci mas am na soxna soo xam daan wax ni jataayu sëriñ bi de ku sama sa jóge bu dee waxtu reer boo demee doo reer bu dee waxtu nelaw boo demee doo nelaw ndax da nga fa jële loo xam ne dana def ci yow loo xam ne da nga ko xalaat ay fan yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la mel waa ji bàyyi koo fa moom yu bari njàqareem këram dem fekk soxna si gone yi nelaw te réeruñu mu ni soxna si daal di ko andi reer mu giñ moom booba te nekk andiloog sax mu giñ ne ko duma reer te gone yi yeewu te ko soxna si mënta yee gone soxna si nekk fay mocc di mocc ba mu lekk ba mu lekkee ba noppi nag yëg ni def na njombe ndax giñoon ne ni du reer te mu xamul nu mu koy lijjantee mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko yonent bi ne ko noonu la ku ci giñati boo wëlbati koo gis lu gën la nga giñ kafaaraal ngiñ le te def la gën loolu la sallallahu alayhi wasallam di ku ci giñati wëlbati ko gis lu gën la nga giñ kafaaraal ngiñ le te def la gën waaye lu ma wax danaa ko def lu ma màtt du dagg jikko jaahiliya kon nanuy wàññi ko ci tegati sa tànk ci demati ba xam ni fii nga teg sa tànk du fi teela la wàññi ko loolu lu gën la ba dee wàllu ko àdduna dana la jural njëriñ dana la ko jural ñu ngi ko seqal ba dee wàllu ko àllaaxira la dana la jural njëriñ te sa tey ji ak ëllëg moo tax sunu borom wax nu ne walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru zunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun ña nga xam ne bu ñu defee ñaaw téef wala ñu def loo xam ne xam nañ ne tooñ nañ seen bopp dañuy daal di fàttaliku yàlla ca saasa daal di tuub daal di wëlbatiku te duñu nuur ca la ñu ne duñu ca nuur wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun lu am solo duñu nuur ca la ñu ne dañuy daal di wàññi ko rek te na mu gën a gaaw duñ ca seet kenn duñ ca am complexe duñ ca rus kenn yàlla rek la ñuy xool daal di ne koo dëpp loolu la alquran digle ak jullit day wàññi ndax nit juumkat la saa soo juumee dëppal waaye su ma lu ma màtt mu dagg loolu waxi dof la ndax bu fekkee nga màtt lu mënta daggit na ngay dee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf na wax hadiis bu am solo daf ni waylun lil musirrina
taskare ñeel na ñi nuur ne du ma wàññiku al musir mooy koo xam ne dafa nuur ci dara ne du ma wàññiku nee na kooku taskare ñeel na alladina yusirruuna ala ma faalu wa hum yaalamuun ñi nga xam ne da ciy defuñ jombe ba noppi xam ko ba noppi nuur ca nag na dañu wàññiku nee na kooku taskare ñeel na de bu dee wàllu adduna la li mu lay jural da nga koy daal di gis yomal xiyam waxi noppi kon ma ni al israar du jikko jullit ab jullit day wàññiku ab jullit day farak dëgg fu mu gisee dëgg nekk ca saa su juumee ba wàcc dëgg bu koy yëg ka ko yëgal bu mu ko xeeb donte sa dooma donte sa taalibee donte sa daga donte sa nangam lu mu xeebu moomu dëgg moomoo ko bu gisee dëgg wax la ko daal di nangu daal di wàññiku dellu ca dëgg ga loolu la sallallahu alayhi wa sallam digle kon mbokk yi wàññiku lu baax la ci jullit loolu nag tax na noo ngi ciy félicité kilifa réew mi li mu def fan yii paa bi mu def fan yii lu am solo la wàññiku génn ci la nga naroon lu am solo la jural na ko njëriñ jural na réew mi njëriñ ndax ñëpp noo yiwaat nañ te su fekkonte ni nuuroon na ci la mu waxoon wala iyaasu billah kenn ku ne xam ne musiba mu muy jur xam naa du yem ci bopp borom dana ca am waaye mu réew mi danañ ci am kon nag su fekkente ni génn na ca loolu noppal na boppam noppal na jullit yi kon loolu gis na ko sant wala ñu bari na dañuy wax ni kenn waru ko cee sant ndax looloo ko war kay wala dani àll mëtt neew mat ñu ne kay ndax àll ba ko amut waxi wolof la wa àll mëtt neew mat ñu ne kay ndax àll ba ko amut kon xam la war def ko gis na ko nawee nit ndax ka xam la ko war te defu ko kon xam na la ko war def na ko kooku kon fokk ñu félicité ko ci ndax su ko deful woon mën na ko jural musiba wala waaye mën naa jural réew mi it musiba kon nag noo ngi ko ci sant di ko ci félicité di ko ñaanal la ca tege kay mooy ni du ko soññi ci ni mu def ci lii mu fexe ba def ni ci li ci kanam ndax des na loo xam ne mën naa yëngal réew mi na fexe ba jéego bi mu doxee nii ci lii mu doxee ne ci kanam su ko defee ba réew mi mépp am jàmm dana fi jógee ci jàmm dana fi bàyyi way wu rafet su ko deful ba réew mi yëngatu it dana dem kon it waaye wu ñaaw rek la fiy baax waaye dem moom mënta ñàkk kon nag rikki waaye noo ngi lay ñaan jéego bi nga def ci mbir mi nga def ko ci lii ci kanam buñ ni nangam yoon a ko atte déedéet yoon ndem ña daan atte ndem ña daan dox ca la alquran atte ñoom la ñuy wax ku ci juum wañu ko rawatina koo xamante ni kii li ngay dox lu nit waxtaane rek la atte yii fi ne ay borom bi du alquran du sunna ay borom yi xel borom yi xam-xam dong nga toog waxtaane ko ba jubóo ci te boobay jàmm lañ ci jublu kon suñ demee ba mu nar a jur lu jàmm nañu waxtaane waat ba dindi ko luñ fi atte mën nañu waxtaanaat ba dindi ko nañu wax lu ci nar a jur musiba nañu waxtaanaat ba dindi ko du atte bi yàlla du atte bi yonent bi atte bi xel rek la lu ay doomu aadama waxtaane dong la ba tëral ko kon su naree jur musiba nañu waxtaanaat ba tiri ko kon noo ngi lay ñaan jéego yi nga def ci lii nga def ko ci li ci kanam ba réew mi dal ndax jàmm rek ci la lépp xaj jàmm moo lay may jàmm yow mooy may jàmm réew mi te jàmm ci la ñëpp xaj yàlla na yàlla wàcce jàmm ci réew mi yàlla na ko yàlla dimbale yàlla na ko yàlla dimbale yàlla na ko yàlla dimbale bu mu déglu kenn ba ni mu doxe ci lii mu doxee ni waat ci li ci kanam ndax réew mi am jàmm alhamdulillahi alladi hadana bilkitabi wassunna wa axada alayna mithaqa aliqtidaai bima faalahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa sanna nashhadu an la ilaha illa allahu alladi irtada lana alislama دينا ومن علينا إذ بعث فينا نبيا أميا أمينا أما بعد فيا أيها الناس إن الدنيا قد آذنت بالانصراف والرحيل ووضحت علامة فنائها فلا تحتاج إلى برهان ولا دليل فالأحمق من ملكته فاستغل بما فيها من حقير وجليل والعاقل من أعرض عنها فجعل إذا قال فيها ظن أنه لا يبيت وإذا بات ظن أنه لا يقيل يواظب على سنته ويلازم ويحتسب كل بدعة وضلالة وكل ما ساع في الولائم ويجتنب كل بدعة وضلالة وكل ما ساع في الولائم ويترك ما عم وساع في هذه الأزمنة من المناكر عملا بمقتضى قوله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وبقوله تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وفقنا الله وإياكم فيما رغبكم فيه
نبينا المصطفى الكريم وأكثروا من الصلاة عليه والتسليم يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.